dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xabaar yu bare yi te yéenekaay ci àjjuma ak tey ji fukki fan ak juróom-ñaar weeru mai atum 2024 waaye ba yéenekaay ya gën a yittewoo mooy ndaje mi amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru te Ousmane Sonko sekkoon ko Jean-Luc Mélenchon yor bi la mu jàpp ca mooma lépp ndaje mooy le souverainisme en marche maanaam moom sa bopp gaa ngi ci yoon ma ngay dox réew mi quotidien ne bu doon bëree mënees naa wax ne Ousmane Sonko dox na ci kaw Emmanuel Macron yéenekaay bi ne ca UCAD ga mu nekkoon ca kanamu Mélenchon la yekkee lu mel ni xeme moom Ousmane Sonko njiital France Emmanuel Macron journal bi ne Ousmane Sonko nag ba muy wax leeral na ni njiital parti Pastef mooy wax waaye du premier ministre bu Sénégal la mu ngàññee Emmanuel Macron journal bi ne mooy taxawaay gi mu am ci bu ñu koy bundu xataal moom Ousmane Sonko atum 2023 fii ci Sénégal 24 heures ne loola dëgg la Ousmane Sonko mere Emmanuel Macron te wax na ko démb ba ñuy persécuter Pastef ak ña ca bokk diggante 2021 ba 2024 ci nguurug président Macky Sall Ousmane Sonko ne Emmanuel Macron patt la ca def waxu ca lenn luy wone ni àndu ca mbaa mu jim ca génne ko doon def joojale ñaawteef muy lu mu ñaawlu Dakar Presse tuddee ko lancé falam bu Ousmane Sonko ba dal ca kaw Emmanuel Macron muy ñaawlu ca boobale bi yéenekaay itam li dal ci kaw Pastef ga mu jiite ak ña ca bokk diggante 2021 ba 2023 di bundu xataal ak xoqatal yi ñu leen doon def ci réew mi te Emmanuel Macron nee ca pat waral léegi ko ne Ousmane Sonko démb ca université bu Ndakaaru conférence ba mu sekkoon ak Jean-Luc Mélenchon ca kanam étudiant ya révolte la fa def waaye it jël na revanche am ci kaw Emmanuel Macron mi mu ñaawlu tekkaaralam ci njombe yi Macky Sall nekkee woon Sénégal te doon dal ci kaw Pastef nee na itam moom Sonko seen frère ya ca Sahel duñu leen bàyyi mu di ca junju ñàkk réewu Mali ak yeneen Sonko it Les Échos ne leeralaat na ca boobaleb conférence nde français fa bii dañu caa bëgg a génn waaye nag danañu ko def ak tekk ak tey muy sortie prudente Sonko it nee na tegul fenn daanaka Ndakaaru bu nu ko xaajoon ñett benn ba ay base militaire étrangère nekk fi maanaam takki deri ñeneen occupé ko ci wàllu borom ñaari turi nag Les Échos ne Ousmane Sonko wax na ca nee na Sénégal mënta nangu ñu di ko imposer benn xeetu propagande yéene kaay yu bari sax jéggee nañu ca googa wàll ne Jean-Luc Mélenchon taxaw na fa doon bëgg a défendre borom ñaari tur yi ne képp ko ne la nga bëgg maaka nga bëgganteel war nañ la ko nangul bés bi le jour tuddee loola alliance contre nature ndax Ousmane Sonko lam doon wax ak la Jean-Luc Mélenchon doon wax yéene kaay ba ne wute na tribune ne waaye Sonko dalal na ci xelu Jean-Luc Mélenchon ndax premier ministre la mu ko wax mooy Sénégal gi mbiram borom ñaari tur yi askan wi xam na ni mu koy gérer te ma nga koy gérer lii quotidien méngale kàddu yi Ousmane Sonko yooyu ak la Macky Sall waxoon ndax yéene kaay bi ne Macky la mu waxoon mooy homosexualité fii ak maa ngi fi kenn du ko dépénaliser Ousmane Sonko moom la mu wax yéene kaay bi ne mooy ñoo ngi koy gérer te dinañu wéy di ko gérer laas ne waxtaanu tax moo amoon démb ci université bu Ndakaaru diggante Sonko ak Mélenchon journal bi ne ndax Sonko la mu doon défendre di ko taxawu mooy am soxna yu bari di polygamie waaye Jean-Luc Mélenchon moom waxu homosexualité la doon wax maanaam borom ñaari tur yeeg ni ñu leen war a nangoo fépp fu ñu ne waaye Vox Populi ne Sonko la mu ko tontu mooy Sénégal ak yenn réewi Afrique yi mënuñoo nangu kenn di leen imposer légalisation wu phénomène booba di homosexualité Mélenchon leneen lu mu wax Sonko Vox Populi ne mooy yaakaar yépp wëlbatiku na ci yow nga doon royukaay gët yu bari itam tegu ci yow kon li la war mooy say jëf ak say wax nga doxal ca dignité doxal ca fulla ak fayda am ca taxawaay bu mucc ayib révolution citoyenne mu ne tàmbali naa dox ci Sénégal le regard ne UCAD 2 kay havre de pique et de vérité la mujjoon na doon fa ñu doon waxee dëgg waaye itam di fa sànni xeer Walf Quotidien mel ni ku naan Ousmane Sonko newul ci yoonu sànni diggante France ak Afrique waaye la mu bëgg mooy jëflante gu bees ci wàllu démocratie rawatina joxante cër ku ne it gis sa bopp ca jëflante ga jëf yi fi président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jëfagum Thierno Bocoum daa mel ni ku koy natt ci yéenekaay yu bari Vox Populi ma nga naan leen def leen ndànk bu leen soobu ci zone de confort maanaam toog mu nooy rek ngeen wéeru bu leen itam ëppal ci état de grâce bi maanaam muñal gi leen askan wi muñal Thierno Bocoum ca 24 heures naan leen rupture bi léegi la li ngeen digoon askan wi def leen ko léegi amul xaar ndax lépp lu ngeen wax lu mën a nekk la jamono ji waaye ñàkk sàmmoonteeg seen kàddu duñ leen ko nangul ba noppi ngeen bëgg koo wéer ci ñoo ngi doog a yegsi waxtu woo wala nu source aadi yëgal ne Ousmane Sonko laata nawet baa yegsi amal na ab conseil interministériel doon waxtaane nawet baak la mu mën a jur di mbënd mi yéenekaay bi ne gannaaw ndajamam amal démb nag jël na dogalub lu ñutu maanaam audité juróom-ñaar téeméeri milliards yi ñu ne def nañ ko ci xeexu mbënd mi ci jamonoy Macky Sall source a nekkoon Sonko ngay topp Macky Sall ba ca eggu ya Sud Quotidien ne looloo am Ousmane Sonko audit la wax ci 717 milliards yi ñu ne def nañ ko ci mbënd mi ci jamonoy Macky Sall yéenekaay bi ne bu weesoo loola it Ousmane Sonko jël na ñaar fukki dogal ak ñaar yoo xam ne xeex mbënd mi la ci jublu Le Soleil loola sax la ñuy yeggee ci xëtam gu njëkk ñu yëgal ñi itam ca booba lépp yéenekaay ne président Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Nigéria démb ba tey
Faye journal bi ne Dakar ak Abuja la ñu bëgg mooy dundalaat seen lëkkaloo yéegal ko ba ci benn niveau bu ëpp stratégie maanaam jëflante gi gën a mucc ayib gën a itam yaatu. Libération di ñu xamal booba jamono ni gang bi OCRTIS teg loxo ci wàllum drogue ak yu ni mel yaatoo yéenekaay bi ne ñu ca bokk ñu sakkan lanu ay weer a ngi nii ñu di leen topp ñooña ñu jàppee fukki kilo juróom-ñetti cocaïne yéenekaay bi ne ñu ngi ko doon jëndee diggante Bissau Gambie ñu bari ña ca bokk am diggante juróom fukki at ak ñaar fukki at ak benn jàpp fanweer kenn ca ñooña doomu Idrissa Seck bi yéenekaay baa nga ñuy wax lu waral moom Papa Abdoulaye Seck ñu fekk ko ca clinique jàpp ko ñu bari ca ñañu ko booleel jàpp yéenekaay bi ne ñu ngay yëngu ci njaayum jamaa doon ay agent immobilier ñeneen ña yori restaurant bu weesoo xaalis baak dorog ba ñu jàpp ca ñoom it yéenekaay bi nee na teg nañu loxo ñetti woto moom Idi nag loola dal ca kawam di ñàkkum élection boole ci ñu teg loxo doomam yéenekaay ba tuddee ko traversée du désert maanaam guddi yu bët setagul yu mu nekk moom njiital parti réew mi njiital APR Macky Sall ak Amadou Ba premier ministre am woon yéenekaay bi di point actu ne seen xaajja loolu mënta ñàkk la l'inévitable rupture la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk yëgalee ñu noona ne Amadou Ba dafay créer cadre politique am maanaam parti boppam te ñu bari ca waa APR ak waa Benno journal ba ne daan nañu ko topp l'observateur moom ma ngay wéy di topp Diomaye président yéenekaay booba dikk ci nomination yeeg coup politique ya ca am ak deewu gi Yewwi Askan Wi nga xam ni daanaka xaatim nanu ko booba jamono le témoin naan ñu baree bari ñu recruté woon ca jamonoy gatsa ga def leen ni policier fi mu ne ñoo bloqué école nationale bu police yéenekaay bi ne la ko waral mooy ñu bari ca ñoom dañoo âgé maanaam dañoo magal nañu lool ngir ñu former leen ca école police nanuy former xale ya maanaam tàggat ga waaye itam mënuñoo dugg ci fonction publique ndax seen âge douane waxtu woowa yéenekaay yu bari di ñu yëgal ne duggati na ca biir def ka ci ñaawteef l'observateur ne douane yi tegati nañu loxo lu am solo ci ay faux billets yéenekaay bi nee na ay billets noirs yuñ doon waaj a setal def ko faux billet luy toll ci juróom-ñaari milliards moom la ñu teg loxo keneen ku nu teg loxo ba àtte ko yéenekaay bi nee na ab mbindaan la ku doon liggéey ci kër sàcc fukki million ak ñaar wi ka mu doon liggéeyal defu ca lenn nag lu dul jëndi woto yi bees yi daw ci Ndakaaru di BRT yéenekaay bi ne ma ngay faat taxi yàkkalandoo ya ñey liggéey ca yoo yaa ngay yuuxu ca booba lépp journal naan kenn du créer projet buy faat secteur ñu ni ñoom ñooña doon dawali kalandoo ki taxi fi mu ne amuñu weneen pexe lu dul dawal guddi ngir am tuuti Lac de Guiers 2 mi ne ci guddi gu bët setagul moom mi ñu teg loxo ci mbiram escroquerie au visa yéenekaay bi di Les Échos nee na retour de parquet la am démb yéenekaay bi ne ña ngay sàkki pexe ak di dox tànki jàmm ngir ñu teggi ko loxo fii ak booba sunu lamb di ñu yëgal ne jàkkaarloo bu yaatoo yaatu te rëy mooy am samedi diggante Gris Bordeaux Ama Baldé Gouye Gui Ada Fass Zoss ak Liss stade booba jamono di laaj ana kan mooy jënd Lamine Camara diggante Galatasaray Juventus ak Chelsea fii ak ñu cay am tontu ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.